borom bi subhanahu wa taala day wax ci alquran ci ay aaya yu bari yàlla mu ne ca suratul ahzab mooy les coalisés mu ne jaadul ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen yàlla mooy wax ca suratul ahzab mooy les coalisés yàlla mu ne jaadul ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen bu yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee mbir décider mbir yow nga jël leneen jàpp loolu bàyyi lu yàlla wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee jullit nga jullit bu góor wala jullit bu jigéen dama ci suratul ahzab nga vérifier borom bi subhanahu wa taala waxaat mu ne du ngeen mës a doon jullit ca surat ali imran lu dul su ngeen demee ba affaire yi ay lënt am mooy ñu dellu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu daal di koy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man ataani daxala aljanna képp ku ma topp di nga dugg aljanna yàlla na yàlla dugal aljanna ñun ñëpp mu ne nag wa man asaani faqat aba képp ku ma bañ a topp kooku mooy ku bëggul dugg aljanna kooku safara la jëm yàlla nañ ci yàlla musal moo tax mbokk yi l'islam mooy yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu ngoog loolu mooy l'islam sahabatul kiram ñi nga xam ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñoom it nii lañ déggee l'islam waaye tey dafa am mbir moo xam ne bu doy waar subhanallah da ngay ruus sax loo xamante ni logiquement amul mënuloo ko layal ci diine amul benn preuve mooy rawatina mooy fan yii nii mooy bés bu ñuy tuddee mooy bésu arafa xam ngeen ne arafa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nañ ci woor fan yi ku ci mën a woor sunna la waaye rawatina nag moom mooy que ni bésu arafa ku ci woor yàlla da lay jégal bàkkaaru ñaari at mooy at mi wees ak at bi nga xam moom moo nekk en cours kon nañ ci bàyyi xel te arafa moom mooy vendredi incha allah taala léegi arafa bu dee vendredi la le lendemain automatiquement mooy nekk premier jour tabaski moom mooy donc premier jour li nga xamante ni moom mooy tabaski kon bu dee arafa vendredi la tabaski automatiquement samedi lay doon waaye Sénégal ngay gis subhanallah loo xam ne mënuloo ko layal amul benn preuve ci l'islam ñu ne tey waa ñi nga xam mooy xujjaaji ñi dem aji subhanallah te da ngay gis commission yi dañuy dem ba pare le lendemain mooy tabaski mais Sénégal ñoom ñu ne noonu le lendemain du tabaski mais ginnaaw suba la ñuy tabaski subhanallah loolu fan la ko yàlla waxee fan la ko sallam diglee loolu amul benn preuve ci l'islam bu dee tey lañ taxaw arafa waa ñi dem mooy aj dañuy 8e jour bi ñu ngi mina nekk fa ba le lendemain ñu daal dem arafa nekk arafa ba ay timis yooyu ñu daal ñëw musdalifa fanaan foofu le lendemain mooy tabaski automatiquement ñu dem defi jamaraat mooy sànni xeer yi Sénégal dañ naan tey vendredi bii di ñëw moom mooy arafa automatiquement donc le lendemain moom mooy tabaski ñu ne déedéet ñun Sénégal moom tabaski bi non du le lendemain donte ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom le lendemain la ko def donte ni yàlla le lendemain la ko digle donte ni jullit ñëpp ñoom le lendemain lañ koy def waaye ñun déedéet le surlendemain lañ koy def ñun ginnaaw suba lañ koy def ana l'islam ana yàlla ana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana alquran ana sunnat bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi l'islam pour jaamu yàlla boo def pour yàlla nangul la ko mooy faw ñaari conditions yi ginnaaw boo nekkee jullit mooy li ngay def nga def ko te yàlla rek tax nga def ko comme nu ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam bu dul loolu rek lu mu bëri perte nga jëf ji faw ginnaaw bu mu sellee nga def ko comme nu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee loolu moo tax yàlla mu ne wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu lu leen yonent bi jox jël leen lu mu leen tere bàyyi leen subhanallah yonent bi rek moo am garantie boobu lu mu leen jox jël leen lu mu leen tere bàyyi leen kon keneen ku leen jox mbir bu dee dëppoowul ak lu yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam bàyyi leen waxu kooku noonu ngeen topp wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te lii gis nga ñi fi jaaroon sahabatul kiram ñoom tabaski ginnaaw bu dee tey moom mooy arafa suba le lendemain moom lañ doon def seen tabaski ñeent ngiri imam Abu Hanifa Nu'man ibnu Thabit imam Malik rahmatullah alayhim ajmain imam Dar al Hijra imam Shafi Muhammad ibnu Idris imam Ahmad ibnu Hanbal ñeent ngir yëpp ñoom bu dee tey mooy arafa le lendemain ñoom mooy seen tabaski ñi ñëw seen ginnaaw ba mais Sénégal rek ngay gis subhanallah yàlla na yàlla yërëm ñu yàlla na yàlla dégguloo diine te ku yàlla na mu ci yow nag yiw da lay dégguloo diine mbokk yi bàmmeel ñett yi lañ lay laaj mooy man rabbuka maa diinuka man nabiyu kan mooy sa borom lan mooy sa diine kan mooy sa yonent duñ la fa laajati beneen nit yawmal qiyaama kenn du fa dimbal kenn mënulu fa kenn dara yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a kenn mënulu fa kenn dara say jëf ju baax yàlla yërëm la dugal la aljanna kon nañu dellu ci jàngale yàlla jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale alquran jàngale sunna loolu nañu doy bu dee bëgg nañ leeru bàmmeel bu dee bëgg nañ mujj bu rafet bu dee bëgg nañ texe bés penc mbokk yi yàlla coow li loolu
borom bi subhanahu wa taala du changer kàddoom wax ju bari folklore wala boog kon mbokk yi nañu dellu mooy ci li nga xam mooy l'islam authentique l'islam pur l'islam mooy lan mooy kan lu ñu yonent bi jàngal sallallahu alayhi wa sallam bu dee arafa te arafa vendredi bii di ñëw la incha allah taala samedi moom mooy premier jour tabaski kon puusaat ko ba naan noo dimanche la lundi la yooyu loolu ñun ñoo ko wax waaye yàlla diglewu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglewu ko sahabatul kiram diglewuñ ko nit yi yàlla yooyu ñëw seen ginnaaw diglewuñ ko ku nekk nag après yow yaay lay ak loolu sa diggante ak sa borom kon nañu wax nit ñi lu yàlla wax nit ñi lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale après nag ñu bàyyi ku nekk nag tu es libre nga choisir lu la neex waaye bàmmeel moom mu ngi xaar ku ci nekk te nañ fàttaliku suñu première nuit dans la tombe guddi bu njëkk ci biir bàmmeel yoog say jëf mu dëppook alxuraan ak sunna nga texe mu dëppoowul ak alxuraan ak sunna xamal ni perte nga te bés penc mooy gën a metti yàlla na yàlla yërëm ñu déggloo ñu diine def ñu dëgg-dëgg jullit allahumma amin ya rab